tumma qiyaamullaahi topp taxawu yàlla mbaa nga ne doylug yàlla jàlla màgg na waxalaate mu kawe bi nafsihi ci boppam burhaanuhu layam wa xadin jëlaa feeñ na te mooy law annahu doonte naka moom xadd kaana nekkoon na muxtaajan di aji aajowoo ila shay'in jëm ci dara minal maxalli ci jëmm jàlla màgg na waxalaate mu kawe la kaana kon mu nekk jàlla màgg na sifatan di aw melo wala takkoonu te du nekk daata tisaafin di boroom ak melowoo bil maani ci almaani id tabuunu ba dana bir wala bi maanawiyatin du caagéenu ci maanawiya wataani te yile yaar lëxoo ñeel nañu yàlla kon nag fa lay sa doo shaani déet boroom mbiruma sifatan mu di aw melo doo shaani mooy cosaan ba tey boo xoolee li ëpp ci yax yi dañuy bind wala yakunu daata tisaafin bil maani id tabiin dañoo fartaamu rek jàng wala takkoonu mu nëbb xiya mu dellu ci sifatan nga xam ne id tabiinu ba tey xiya ba ca nekk day dellu ca sifatan dafa jàll si ci ni ñuy layale doylu gi yàlla doylu ci boppam lii dëgëral ne yàlla dafa doylu ci boppam sëkk-sëkk mooy da ngay wax ne bu fekkoon ne nekkul ku doylu ci boppam sëkk-sëkk benn nga ne dafa nekk xarad maanaam di aw melo woo xam ne faaw day fekk jëm rekk mu taq ca te kon da nga waxoon ne yàlla kat dafa melowoo almahaani ak almaanawiya day daldi deñ almahaani bul fàtte ne mooy alqudratu al iraadatu al ilmu al xayaatu azamu al basaru al kalaamu maanawiya mooy yàlla doon al qaadiru al muridu al aalimu al xayu al samihu al basiru al mutakallim bu fekkoon ne yàlla da di xarab di aw melo woo xam ne mën nga taxaw boppam sax faaw day fekk jëm rek mu taq ca kon ci dëgg-dëgg du melowoo maxaaneeg maanawiya te li wóor moom mooy maxaaneeg maanawiya moo leen jagoo faaw rek melo yu mat lañu mën leen a ñàkk melowoo wa annahu ak naka moom lawkaana doonte nekkoon na muxtaajan di aji aajowoo ila muxassisin jëm ci aji amal lakaana kon mu nekk xaadisan di aji sosu jalaa joj feeñ na te kayfa naka la lool di mën a amee waxad sabatati saxoon na burhaanun aw lay xalaa qidamihi ca jiitoom nga baqaayihi ak desam nga fiimaa ca la nga xam ne xalaa wéyoon na yàlla ñàkk doole ci boppam boo ko tuddee rek benn nga ne yàlla day xarad te wax nga léegi loolu na nga koy layale nga tekki ne mbaa boog kon muy jirmu maanaam nekk jëmm ju ne léng ndax xarad ak jëmm ju ne léng muy jirmu foo leen fekk rek mbindeef lañ dañoo sosu faaw rek duñu doolu ci seen bopp kon nag boo ne woon yàlla dafa nekk jëmm ju ne léng li muy tekki mooy dafa sosu te faaw mu aajowoo ku ko sos ndax mbindeef mu ne ñekkul ku ko sos te faaw mu aajowoo jëm ci kookee ko sos du mën a wéeg boppam mu ne nag seetal ne waxoon nga bu leer a leer layan nga bu dëgër a dëgër ne yàlla dalewul fenn te du yam fenn kon nag du mbindeef ndax mbindeef moom faaw day dale fenn yam fenn kon ci dëgg-dëgg yàlla dafa doylu ci boppam nekkul xarad nekkul jirmu maanaam du melawu mënti taxaw boppam fekk jëm mu cay taq du itam jëmm ju ne léng ndax lu mu ci doonoon rek daldi nekk ku sosu te ku sosu moom foo ko fekk rek du mën a wéeg boppam wujjubu waxdaaniyati latifi warut doon benn aji ñëwante ji waxdaaniya mooy bi firi ak wéet burhaanuhu layam wa almaxkii wadi wañu nettali
an sharif jële ca sharif ba a sharif day fi aji tedd waaye dañ ci jublu sëtu yonante law annahu donte naka moom lam yekku nekkut waaxidan di kenn lazima kon war min sàmm ci foofee kawnu kulli waaxidin nekkut len lu ne xaadaman dig ñàkk li xajj si yii ngirug rottam xiina isin ci waxtu woowee mu jóoban ci lu war minat tamaano yi ngir tereen tega fukku nekkal adiban di aji xam dafa jaawe si ci layal ne yàlla kenn képp la mu ne bu nekkutoon kenn dara du am ndax kon bu dee ñaar mbaa ñett seenu jàppante ak seenu xëccoo day tax lépp yàqu dara du sotti boo gisee nag ni bindeef yi deme ak ni lépp tegoo ci nos bu jub xocc moo lay xamal ne kenn rek moo koy doxal ni mu ko waxee ci alquran asamaan ak suuf bu fi ay yàlla nekkoon lépp a yàqu mooy law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata kon mbir yi ni muy doxee tegu ci benn nos dara du rëcc dara du pëccet wane ne benn yàlla rek moo am te itam boo nattale woon ne ñaari yàllaa ngi nii ñoom ñëpp day buñ bokkee amee melo yi yàlla war a amee xanaa duñ mën a bokk ak bëgg aku bañ saa yu nekk bu ñu safaanoo nag kii ne lii day am ka ci des ne déedéet loolu du am ñoom ñaar ñëpp buñ bokkee kenn mënu caa wéyal ay waxam ñu xam ne kon kenn du ci yàlla bu ci kenn ka mënee wéyal ay waxam ka ci des mënta wéyal lam wax kon ka nga xam ne lam wax moo am kookaay yàlla ka ci des du yàlla su matti saa fufoo topp melo woom nga bi ilmin ci ilmu wa xayaatin ak xayaatu wa qudratin ak qudra iraadat ak iraada min ji sifaati ci ilay melo burhaanuhu layam ba mooy lawun tafaa doonte dàq woon na shay'un dara lama wujida kon deful fekk shay'un dara min wara rabbi sama ci mi deefi borom asamaan wax nga wax ne yàlla melowoo na xam ak man ak sañ ak dund yent melo yi mënuñoo ñàkk dañ koy xamee mooy bu fekkoon ne melowootoon yent yi kon dara du am melowoo gu melowoo yent yi moo tax mu mën a amal li am te bu fekkoon ne melowoo ko woon kon du mën a amal dara te kon dara du am képp kuñ ne yaa amal yaa sàkk faaw nga amee xam-xam amee man-man amee sañ-sañ amee dund yent yi nag bu ko ñàkkoon kon du mën a amal dara te bu amatoon dara du am wajoobu samhin waruk samhu basarin ak basar kalaamin ak kalaam burhaanuhu layam wa arbaxatu aqsaami ñeenti xaaj la te kitaabuhu mooy téeréem bi wa sunnatul muxtaari ak sunnas kañu tànn sàllaa yàlla na dool tedd nga ba sàllamati doole wóolu xaale yi ci moom albaari yi aji bind ji wax gi wax ne yàlla amee nag dégg amee na gis amee nag mën a wax moom nee na boo koy layal da nga koy def ñeenti tomb ngay wax ne alquran mooy benn tomb ba ñaareel ba mooy hadiis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana allahu samihan basiran ak wa kallama allahu musa takliman alquran wax na ba tàyyi nu yàlla amee dégg gis ak wax sunna itam noonu muy hadiis yonante bi daal di waa aj ñetteel seen al ijmaahu mooy dajek fóoriya mu ne ñetteel ba nag mooy boroom xam-xam yépp marché nañ ci loolu ne yàlla amee na sàmm ak basar ak kalaam war raajoxu ñeenteel bi maa mooy la nga xam ne xaala wax na ko as sanosi yu imaamul xolamaa yi koy njiitu way xam ña ñeenteel bi nag nee na mooy li al imaamu sanosi yi wax dane woon law lam yekkun doonte nekkutoon muttasifan di aji melowoo bi xaa ci yetti melo yooyu lazima kon war kaw nutti saa fii nekkut meloom nga xolima defi ko xam bi ab daadin ci ay safaan waxee te ñoom safaan yooyee naqaa isu ay manqué lañu wa naqsunti ak manqué xasala boog am na
mu xaalun lu jombal la xalaa ilaahi naa ci suñu buur musjalan ak lu mën di doon sama si dane yetti melo yi muy am ak dégg am ak gis am ak mën a wax su ko yàlla melowootoon kon day melowoo seeni safaan xam nga seeni safaan ak manqué la ndax ñàkk dégg moom taxa fa sës ñàkk gis gumbaa fa sës ñàkk mën a wax muumoo fa sës kon nag nee na yetti melo yi moom melo mat lañ ci yàlla su ko yàlla melowootoon faaw rek mu melowoo seeni safaan te seeni safaan ak manqué la te ak manqué jomb na ci sunu borom burhaanu kawni fi'li kulli mumkinaatin layu nekkuk defuk mépp mbindeef wala nga mboolem mbindeef wa tarki akuk bàyyeem min jaisaatin di bokk ci way dagan fi xaqihi ci àqam moom yàlla mooy rek law aw jaba doonte waraloon na alxaqlu xel assalimu mu di aju mucc aw axaal wala mu jombal xale yi ci moom ay shay'in lu mu ci dara min ha ci ñoom fil misaali ci misaal la kaana kon nekk moom ki mu mbindeef mu xaalan di luñ jombal yaxsulu loolu dana am aw waajiban wala muy aji war wa daakate loolu lay sa yuwanqalu defu ko xellu li ngay xamee ne yàlla kenn waral te moom ne faaw mu def nangam mbaa nangam sañu koo def loolu mooy soo leen mbindeef nekkut jaayis nga daal di wax ne kon bu nekkul jaayis moom mënta ñàkk nekk waajib mbaa mustahil léegi moom nekkul jaayis rek faaw nga nekkoon daa nekk waajib lu mënta ñàkk te bi ñu mbindeef nee nga woon ñaari xaaj la am na ci lu mën a am te am na ci lu mën a am te amut loolu na mooy wane ne kon du waajib ndax bu doon waajib lu mënta ñàkk kon faaw rek day am te du mën a ñàkk waaye am na ay mbindeef yoo xam ne xel nangu na seenu am te amuñu te weesoo nañ ko ci gannaaw mun laa wax itam ne daa nekk lu jomb ndax lu jomb nee nga woon mooy lu mënta am te gis nga mbindeef yi niñ baree ñun ñi toog ñi ay mbindeef lanu te da nga ne woon lu jomb mooy lu mënta am kon nag li wóoru moom mooy mumkin mooy lépp lu mën a am rek dañ koy bàyyi ci coobare yàlla bu ko soobee amal bu ko soobee ñàkkal waaye kenn mënta wax ne weesu na jaayis ndax bu ko weesoo mënta nekk lu may waajib ba mustahil te mënoo wax ne waajib la ndax am na lu mën a am te amut mënoo wax ne mustahil la ndax yi am ci mbindeef yi daa bari kon nag lay wóor nga wone ne mbindeef moom jaayis rek la wana fii nag intaha la jeexe xaddul baraahini limut lay yi maxan boole seen xasharata mbir mu ñuy fukk man xoolat ngir yuñ toxal xamman jële ci ka nga xam ne waxaa wattu na lay yi nag nee na foofu la yam boo dee wàññi nag nu mu toll fukk lañ ñoom ñëpp fa nafsiyatun xawat làq na alifan benn min xaa ci ñoom melo wu tudd al wujoodu te mooy am nafsiyatu am na ci benn lay wali dawaati salbi ñeel na waroom rekki ga waawuñ juróom benn xadd sabata ba sax na dawaatu salbi juróom lañ alxidam albaqa almuxaalafa alxiyaamu bi nafsi alwaxdaaniya juróom yooyu la juróom lañ waaye teewul am nañ juróom benn lay nga ne ko waaw loolu tax ñoom ñu juróom mën a am juróom benn lay mu ne la xillatuhoo sababam lay ak tarkiibu moo di toggalee ga min gis ay nit ñaari xaaj xiyaamaxoo doyloom nga bin nafsi ci jëmi boppam man nga ne xiyaamaxoo taxawam nga bin nafsi duuna mayin ci lu fen li ko war a demoo da ci am kenn koo xam ne ba nga ca tolloo da nga ko waxal yaari lay te mooy alxiyaamu bin nafs ndax da nga ne woon ñàkk doole ci boppam man nga koo nattale ci mu nekk xarab bi aw melowu tax ci jëmm nga daal di koy layal boobu bëti ko ne mën nga koo nattale muy jëmm ju ne léegi daal di koy layal xam ne foofu yaari lay fa amoon da ba ngay wax alxiyaamu bin nafsi kon nag moo tax zawaatu salbi ñuy juróom ba noppi am juróom benn lay wa joxi la defeef na ba uñ ñaar lil maxaani ñel maxaani wal lawaasin ak lawaasin yete mooy almaanawiya
min ajri mujibin ngir aji waral xoqi la jot xelloof na ko fiiha ci ñoom soo boolee almaani ak almaanawiya daañu mat fukk ak ñeent waaye yaari lay rekk lañ leen boole te lee ko waral idi ngir alzamo waral nañu mbaa taqale nañu fii dalilin ci aw lay waaxit nu di benn xaa an juróom-ñett min ittihaadi maa ngir bennoog la nga xam ne yel sama dana war alayha ci ñoom juróom-ñett ñi waxee ñoom nag qudratun mooy qudratun bi firi kàttan iradatun ak iradatun na meel kataaniki ni ilmun xam xayaatun ak dund waxu doon jàppal al lawasima lawasim yi mooy almaanawiya juróom-ñett yi dañ leen a boole wenn lay ndax ñoo bokk lu ñuy tegtale ndax dañuy wane ne bu yàlla melowutoon kàttan ak coobare ak xam-xam ak dund kon du mën a amal dara te kon dara du am loolu moo doon lay wa qudra iraada xilmu xayaatu nag ku ne nga génne maana yi ba jàkkaarloog moom muy qaadir murid aalim xayu ñoo bokk wenn lay woowu wa jamaxa boole na baaqiyatan way des min xaa ci ñoom maaneeg maanawiya al imaamu ilimaan ba al muttabahu ba di bañ topp fii dalilin ci aw lay waaxid moo di wenn aydan ba tey min ijtihaadi laasimin ngir bennoog aji war aydan ba tey zahara jot feeñ na waxee ñoom nag kalaamun moo di kalaam tumma samxun topp samxu wa basarun ak basar juróom-benn yi des tañ boole leen wenn lay mooy samxu ak basar ak kalaam nga génnewaale seeni maanawiya mooy samiya ak basir ak mutakallim juróom-benn yi wenn lay lañ leen waxaloon waaye nag wenn lay wa dañ ko tomboon ñeenti tomb wane ne benn tomb mooy alquran wax na nu yàlla meloo yett yi ba ca topp di addis ba ko ñetteel di ijmaaxul ulama maanaam boroom xam-xam yi daje ci ne yàlla meloo na meloo yi ba ko ñeenteel nag mooy la asamaan si waxoon ne meloo yi meloy mat la yàlla mën leen a ñàkk a meloo ndax bu leen meloo rek daldi meloo seeni safaan ndax ñàkk a dégg moom tëx moo fay sës ñàkk a gis gumba moo fay sës ñàkk a wax yu moo fay sës summa qad ja'aloo topp def nañu li jaa'ishin ñal aji dagan dalilan aw lay waaxidan wu di wenn nil naa yal nanu amee bidaa ci lile almaqaasida jublukaay ya mooy sunuy bëgg-bëgg ba tey nee na boo dee seet aljaayis aman na wenn lay doon lii kon boo ko boolee fukki lay doon ndax boo nee an nafsiyatu aman na benn lay asalbiyatu juróom lañu waaye teewul amoon nañ juróom benn lay kon mu juróom ñaar almaani ak almaanawiya ñu boole leen yaari lay mu juróom-ñeent nga boole ci nag benn lay wa nga xam ne aljaais moo ko moom mu fukk faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante yi alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaat dolli teral wasalaam ak dolli wóolu fal nasrif nanu wëlbati alxawla wax ja ilal axyaari jëme ko ci tànneef ya ba'da tafaasili sifaatil baari ci gannaaw teqaley melo yi aji bind ji gannaaw nag lépp lu aju woon ci wàllu yàlla ci xeeti melo yi teqal nañ ko teqale bu matamat kon nanu wëlbatiku jëm ci yonante yi tumal la si topp la nga xam ne yajibu dana war fi xaqi rusuli ci àq yonante ya mina sifaati ci ay melo fa talaasun yett la yaara ju la ñëw waay alayhi moo yàlla na doole nekk ci ñoom aska salaatillahi gën jaa seeli teral yàlla
maxa salaamihi ànd ak dolli wóoloom bila tanaahi ci ludul daytal li nga xam ne nee na mënta ñàkk ci ku yàlla yónni te ñoom ñëpp ci yem yetti melo rek la sidduxun mooy dëggal amaanatun ak kóolute wa tabliixun ak jottali li ma ñeel la nga xam ne xad umbiroo digaleef na leen ko min ay shay'in ci moomu ci mbir xulima moom xameef na ko ku yàlla yónni ku ne faawu daa war a dëggal te sàmm kóolute te jottali ba mat mu firi la sax ñetti baat ñooñu nga dégg a sidduxu xadduhu ab dëgg-dëggam la daal di xubri fa boroom nattu ga mooy fa boroom xàmmee ga ixibaaru saabitin mooy xabaar aji sax bi nafsil amri ci jëmmi mbir ma a sidduxu bi ñu firee dëggal mooy wax la am dëgg-dëgg ku yàlla yónni ku ne nag la am dëgg-dëgg rek lay wax waaye du wax mukk lu bokkut ak la am xaddul amaana ci dëgg-dëggi amaana la daaman fa ka nga xam ne xàqaxa dëggal na xifdul jawaarihi moo di wattu cër ya jamihan boole seen mutlaxan ak nu man di doon min kulli fi'lin ci jépp jëf xadd naxaa joj tere na ko rabbu sama borom asamaan xadd kaana moo xam nekk na za karahat ndi borom sib aw xaruma wala mu araam amaan nuñ koy fijee kóolute waaye mooy ko yàlla yónni faaw dana sàmm wóolu gi ko yàlla wóolu mu taxawal ko ci kanam mbindeef yi ba lu yàgg-yàgg du def mukk lu yàlla aaye du def lu araam du def lu ñu sib yàlla ci boppam sax moo koy wattu ba nga xamee du mën a jàdd ba def lu araam mbaa lu ñu sib xaqiqatu tabliix dëgg-dëggi tabliix kul waxal ne wafa uma mooy matal la nga xam ne umira digleef na bi tabliix yi ci jot li ga dil xalq jëm ci mbindeef yi if xaman na nga dégg dëgg-dëggi tabliix mooy lañ leen digal ñu jotli ko faaw rek ñu jotli ko ba mat sëkk sëkk duñ ca wàññi dara duñ ci yokk dara kon ku yàlla yónni ku ne rek faaw dëgg rek lay wax te du jàdd mu ko yoon te it faaw mu jotli lañ ko jotli loo wa yastaxilu dana jomb diddu haadihi sifaati safaani yi demelo fii xaqim seen aq alayhim moo yàlla na doole nekk ci ñoom aska salaati gën jaa selli dolli teral maa salaamin ànd ak dooli wóolu laa yërimu boog du dañ abadan mukk wa kulli man ak képp koo xam ne xadi te daa jube na bi hadiyim ci yoonu jub melo yi nga wax ni mënti ñàkk ci ku yàlla yónni seeni safaan mooy jomb ji ku yàlla yónni ñoom ñëpp nag mu ñaanal leen yàlla saxalal leen terang ak jàmm ak képp kuy jéem a roy ci ñoom di jubal ay li mu ci namm kasibun fen xiyaanatun ak wor bi fi aliment ci def loo xam ne nuhiya tareef na ko makruhan mbir mu lu ñu sib kul waxal aw muharraman wala mu lu ñu araamal taalisa aj ñetteel seen kitmaanu shay'in mooy nëbb dara xadd amara loolu digle na dul xar ci borom aras añ yuballighuhu ci ñu jottali ko lil basari jëm ci mbindeef yi yett melo yi nga xam ne moo jomb ci ku yàlla yónni mooy fen ak wor kóoluteg yàlla gi ak nëbb dara yett yooyu nag kon mu firi la ko moom itam benn xaqiiqatul kasi bi dëgg-dëgg fen ixbaarun moo di ak xibaar bimaa ci loo xam ne lam yekku nekkut saabitan di aji sax la daa man fa ka nga xam ne xalima xam na dëgg-dëgg fen moom weesul rek wax lu bokkut ak la am ku wax lu bokkut ak la am rek dal nay def li ñuy wax fen ku yàlla yoon nag moom la am rek lay wax du wax mukk lu bokkut ak la am amal xiyaanat daal war fa xadduha ab dëgg-dëggam xadamu xifzil jawaarihi moo di ñàkk wattu cër ya bi itlaaxin ci ak boyal na xam waaw xiyaana mooy war ko wuteeg yàlla gi ba xëtt ndigal def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib moo tax mu ne ñàkk sàmm cër yi ci anam gu mën di doon rek moo xam ci lu araam la moo xam ci lu sib la loolu moo tudd xiyaana loolu jomb na ci ko yàlla yónni tarkul wafaa yi bàyyee matale billa si ci la nga xam ne xad umri digleef na bi añ yuballighuhu ci njotali ko jaraa daw na kitt maanaan bir mu dig nëbbu leen leen jotali loo ñu ñàkk koo jotali mbaa am nañ ca téye bañ koo jotali loolu mooy kitmaan faslu li ab dog la fiimaa ci li nga xam ne bay na haadi yi nekk na diggante yile minal xusoos ci ak jaboo
wal humumi ak matale melo yi nga wax ci yonante yi li ñu wax ko soos ak humum dafa am seen diggante daañu leeral lu ci amee wa bayna haadihi talaasi nekk na diggante yi la yett yaa fata yow cam si aydan ba tey xusoosun ak jagoo waa humumul ak matale sabata boobu sax na yett melo yi nga xam ne moom nga ne mënti ñàkk ci ku yàlla yoon la ne xusoos ak humum dafa am seen diggante te moom lay bëgg a leeral amma bayaanuhu ndaal ak leeralam fa am tanzura moo di nga seet min sabaxati awjuhin juróom-yaari anam fa kulluha képp ci ñoom zukki na miineef na ko naqisat mu di wàññiku fi xaqi rusulihi ci àq yonenteem ya alkiraami ña di way tedd alayhi moo yàlla na doole nekk ci ñoom asgar salaati gën jaa seeli teral wasalaam ak dooli wóolu ni xusuus ak humum amee ci diggante yetti melo yi mooy da ngay seet ne am na juróom-ñaari anam yoo xam ne wu ca nekk xeetu manki la xeetu matadi la jomb na ci ak yonente juróom-ñaari yooyu dara bu ci am mukk ci yonente waaye nag ci boo nettale woon ne juróom-ñaari yi mën naa am ci ku yàlla woon ni dañuy seet nag ba xam ñetti melo mat yi nga xam ne moo mënta ñàkk ci ñoom nu ñuy dàqee juróom-ñaari anam yooyu nga nattale ne xëy na mënta am waaye su mën na am nangam ak nangam soo àggee ci benn xeetu manqué boo xam ne ñetti melo mat yépp ñoo dikk ngir dàq ci ko da ko fa tase loolu moo tudd loolu moom boo tuddee nag xeetu matadi xeetu manqué goo xam ne yett yépp du ñëw yetti melo mat ya kay benn ci ñoom ba ñaar waaye yépp du ñëw moom loolu moo tudd xusuus wax ya ñoom ay yu baddiloo mooy ñu weccee leneen xam dañ ci tey kazaliki ni siyaadatun dolli xam dañ ci tey faraax na nga sàmmonteeg alma aqafi jàppukaay ba misluhuma seen kem la ñoom ñaar at tabdilu watteega sahwan ci njuumte sabata bu saana waxa kazaliki ni alkitmaan na bëgg xam dañ ci tey yaa fataa yow as jam siyaadatun ak dolli sahwan ci njuumte kazaliki ni almuxaalafatu jiwonteeg ndigalul yàlla kitmaanuhum ak seenu nëbbu sahwan ci njuumte bila muxaalafatin ci dul benn wutante juróom-ñaar yi mooy da ngay wax ne loolu wax loolu bu ñu ko wàccee waxaat leneen loolu mooy tabdil kooku yaar la ndax mën naa am ci tey mën naa am ci njuumte kon yaara nga ko ba tey lañ leen jotloo bu ñu ko jotlee bu nag yokk ci lu ci bokkut yokk boobu tey ñaar la ndax mën naa am yokkub tey mën naa mu yokkub juum rek teyuñu ko ba tey kon kooku yaar la muy ñeent ba tey nëbbu lañ leen jotliloo bañ koo jottali yaar la ndax mën naa am nëbb ci tey mën naa am nëbb ci ñàkk tey kon juróom benn yaa ngoo ko li ñu koy juróom-ñaar yoon nag mooy këpp ndigal loo xam ne moom mooy def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib ni ki rey nit mbaa sàcc mbaa naan sàngara juróom-ñaar yi mooy yi nga xam ne jomb na ci yoonante bu ne léegi nag benn boo tudd ci yii te aajowoo yetti melo yépp ñëw maanaam mu aajowoo siddaxu ñëw amaanatu ñëw tableex ñëw kon loolu xumoom nga koy tuddee boo tuddee nag koo xam ne du aajowoo yetti melo yépp di dikk benn rek ay dikk dàq ko mbaa yaar loolu moo tudd xusuus moom la bëgg a topp nag waxal la juróom-ñaar yépp benn benn bañu mat wata dafa dana jiñ al ula ku jëkk ga anil axyaari walistaanne fii kullum képp mina salaas yett ya laa tumaari bul werante ki nga jëkk wax moo di at tabadiilu am dan wàcc la leen yàlla wax la woon weccee ko leneen te tey ko boole ci kooku moom boo nattale woon ne am na dana aajowoo
yetti melay mat yi yépp dikk ngir dàq ko su boobaa loolu kon xumum lay doon mu wax la lu tax li ànd tabdilan ngir naka ak wootee jaraagu daw na maxdul kasi bi aji selli fen la mooy fen wóor cëng la kon min ajli saa ngir lii yadd fa xoo dana ko jiñ si duxu yeji boobu dana war ndax nee na bàyyi leen la wax leen moom foo ko fekk rek aw fen la te fen nag moom ak si duxu moo ko war a dàq moo tax foofu kon si duxu faaw mu ñëw te wa kaw nuxoo nekkam nga it xam dan dik tey xaraamun aji araam la wali saa ngir lii te dafa ma dana ko jiñ amaanatun amaana bu doon jàppal zaaga loolee saa yoo xam ne yonante ba wax ga mu wax lu bokkut ak lañ ko wax loo moo ko tey kon loolu lu araam lay doon te lu araam nag amaanatu ma war a ñëw dàq ci ko wa anna tabdulan ak naka ak wotee isama waqax ndem tàbbi na rek yekkoon day nekk kit maanam di ak nëbbu fa xaalil na nga xaritoog man ka nga xam ne waa watu na xam-xam te nee na kat saa